Bul fateh, abonnez, Sikassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu bi muy jóge Jolof am na ñaari soxna yoo xam ne daa wax ne nañu leen takkal fas ñu awee ci wetu njàmbur boori Luga yoon wi daa sori jigéen mënu koo war ñu daal leen di takkal boole leen ak ku leen di sant mooy kuy dox ci seen ginnaaw di toppatoo fas yi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mbas naa wax sëriñ Mbàkke Juuf radiyallahu taala anhu ne ko Ibra Faal de góor la mu ne ko waaw Mbàkke sëriñ bi nag bi mu jëmee ci man jommalu ma waaye defe naa ne naxuma ko bi mu dikkee bàyyi boppam bàyyi mbokkam bàyyi yàlla ma ko bindoon ngir sama jëmm ji defal naa ko loo xam ne moo ko gënal boppam gënal koy mbokkam te tëggaliwuma ko yàlla ma ko bind danga xamul ne bu ma woon Ibra Faal mu ñëw ma ne ko yàlla mi taxoon nga di ma topp toppatuma ko du tax mu dellu ginnaaw ci topp gi ma toppoon waaye defe naa ma nit fay naa ko ndax bu dajale woon ñi mu àndal ñépp ne leen kii taxoon ngeen topp ma wàcc naa ko du tax kenn dellu ginnaaw maa ngi leeral ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu kenn mënu koo tàqale ak sunu borom subhaanahu wa taala topp ko itam mooy topp yàlla subhaanahu wa taala man yutia rasuula faqad ataa Allah la ca des nag ku ci nekk ak ni ngay toppee ak ni ngay sopp murit bu nekk nag war nay jiima xool fa mu toll mu xam ne fii la toll muy jëf-jëfinu ku toll foofa murit bu deful loolu nag dana xeeb wala mu weddi am murit ne moom ngir ñàkk dëppoo wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas nay wax ba mu yàgg Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu jóg daa di meccetu mooy yëngal saw lamiñ ngir yéemu wala xeeb dara bi daal ne abay yow sa waa ji lu muy def noonu mu ne ko sëriñ bi nee na looy def nii maam Cheikh ne wax daa neexul Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ne bismillah laaj ko lu ko tee neex Abdullahi Xaar radiyallahu taala anhu nekk sëriñ bi nee na lu ko tee neex ña muy wax ñépp dara moom rekk mooy dara sëriñ bi da doon tudd ay yónnent alayhimu salaatu wassalaam di nettali ci wax loolu mu ne moom rekk mooy dara ñi ci des ñépp ay jigéen lañ nañu dem toggi nañu toggi sëriñ nag daa wuutu yónnent bi alayhi salaatu wassalaam ak yónnent yépp alayhimu salaatu wassalaam ni mu ko waxee bindee ko noonu moo tax Cheikh Ibra radiyallahu taala anhu di wax lii waaye nag ñu xam ne Cheikh Ibra bi wax loolu xeeb benn yónnent taxul mu di ko wax sëriñ bi itam xam gi mu xam loolu moo tax du ko delloo ginnaaw ci wax ji wallahu ahlam. Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu bi muy toll ci jàng mas nañu ko indi ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu di ko xamal xelam mu naqari sëriñ bi dindi genn kaala ci kaalaam yi mu kaala woowoon wax ne nañu ko yët Abdul Xaadir ñaan radiyallahu taala anhu mu dogal ko Sëriñ Ahad radiyallahu taala anhu nee na ba ma ko solee de lu ma fi gis xam naa ko te su ma ko fàttee dama neex ba tey dana nu xam ne sëriñ bi ay mbiram tëkkuwul ci li nu maanaam ay mbiram tëkkuwul ci leen ndax ku nekk xam na ne kiis de moom li ñu ci na miin lu ñuy jàng lay doon wala lu ñuy naan
waaye gis nga ni mu doxalee ki nga xam ne mooy Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhuma xaadalahu laahu maxtaar lu ko nee na ma xujja maram radiyallahu taala anhu buy yam jamonanteel maanaam ma xujja maram wala yam jamonanteel tabe la leen jiitu woon ci yàlla subhanahu wa taala si mooy wéy nettali ba tey nee na Omar Fuutiyu Taal radiyallahu taala anhu bi mu jógee penku mooy Màkka suñu xujja maram moom mu ne ko naa la loo xam ne dama bëgg nga di ko jëriñoo nee na kon day sooy boo nga bàyyi ko ndax man de lu ma mënta bokk ak saa mbokki jullit yi du ma ko téye nee na mu ne ko yow kat ma xujja yaa ma gën waaye man nga koo def nu la soob nee na mu dem def ko ca teen la mel na tabe ma xam ne boole na melo yu bari joxe itam boole na jaamu yàlla yépp li ko waral saa soo joxee kuy jaamu yàlla subhanahu wa taala lu muy jariñoo mel nga ne ku def la mu def lépp naka noonu boo joxee kuy mooy yàlla lu muy jariñoo li fi ak mu ngi koy jariñoo ngay gën a soy mooy yàlla yow subhanahu wa taala bu fekkee ki ngay jox nag nekkul ku suñ borom togg jëf mel ne am xar walaw nag walaw fas wala muus diir bu yaa ngi koy jariñ sàbbaal yi muy sàbbaal yàlla yaa koy moom yow togg jëf su ko defee ci lii ma wax nag ci ngay mën a nangoo xadiis bu wér boobu nekk ci saxiixul Buxaari radiyallahu taala anhu te mooy jigéen nga tàbbi àjjana ci benn xaj bu mu mayoon ndox te mësta def lu baax moom jigéen googu wallahu ahlam am na doomam joo xam ne bi mu faw fekk Serigne Touba xan martalowoo moom ma xujja maram doomam bi mu faatoo fekk Serigne bi nekk ci géej gi jamono jooju itam dafa metti woon lool ba amuñu lu ñu ko mën a reyal ñu toog ba mu yàgg rek gis ak njamala xeetu rab la toll na ne giléem daan ne juux agsi ci pénc mi naka la agsi ñu daal di koy jàpp daal di koy rey ginnaaw bi sëriñ bi jógee ci géej gi dem fa di leen seeti sëriñ bi ne leen du ngeen def ak seen gan nga ñu xam ne njamala googi lay wax sëriñ bi ne leen mënoon naa koo def aw nag waaye dama xam seenu maandu kon du ngeen ko laal moo tax ma def ko ak njamala nettali bii dañuy leeral ànd gi sëriñ bi ànd ak murit yépp waxtu wu nekk muy gën a leer ci biir waxam wallahu ahlam sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu ca jamonoy pestu ba lu amoon foofu ca njaareem la ñu bari ci taalib yi ca lañ faatu woon muy lu mel ne xew yi xew ret léegi rek loolu amee dafa dajale woon taalib yi ne leen dañu fee ñëw ñoo wax mbirum ñàkk yi tubaab bi lay wax ñoo ko doon def ngir jàngoro jooju sëriñ bi ne leen man njariñ nekku ci ba ma di ko digle waaye lor nekku ci ba ma di ko tere muy ñàkk yi te man dey ku ma digal boo defee ku ma tere itam dey boo bàyyee mu musal la waaye nag mucc gi ngeen di wut moom nekkul ci ñàkk yooyu ba ñu toog diir tubaab bi daal di dikk ne ko yaa ngi tere ñàkk yi dey waaye bisu set lu mat téeméer danañ ñàkk te gis sëriñ bi ak ay mbiram ak tubaab yi yàgg na lool ba léegi boo xoolee rek daanaka lu mel noonooy dox suñ tëlëf la mataloo woowaat leen ne leen da ngeen fee ñëwoon di ma wax mbirum ñàkk yi ma ne leen njariñ nekku ci ba ma di ko digle waaye lor newu ci ba ma di ko tere te man de ku ma digal boo defee jariñu ku ma tere boo bàyyee mu musal la waaye mucc gi ngeen di wut moom nekkul ci ñàkk yi bu ngeen ko bàyyiwul ñu xëcc li dox seen digganteeg li ngeen ragal te man dey kuy dem ak a dikk kuy dem ak a jekki muy kuy dund ak kuy dee yëpp ma ngi ko tàqale woon ci weeru safar allahu akbar barke borom Tuuba
lii de dañuy leer laa tadxulu min baabin waaxidin wadxulu min awwaadin mutafarrix ak muxni anhum min allahi min cheyin li tax sëriñ bi wax lor nekku ci nag moo di day ak sabab lu li tax mu wax ne njariñ nekku ci moo di musalul kenn li tax moo ngeen ko bàyyiwul nag ma bàyyi li dox seen digganteeg li ngeen di ragal dañuy xamal ne moytu bu ñu war di moytu tubaab yi te ñooy yéefari ndax bëri na yu ñu tudde saafara te day wàññi lool sunu wérug diine di nu tawal ci sunu mucc tawat yoo xam ne bu la dalatee faw nga dellu fa nga jóge woon mu def ci yow la ko neex mel na suñu borom subhaanahu wa taala bul fàtte abonné si Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.